Audio Jungle. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare te di leen sant di leen gërëm ndax nit ki amul lu dul ay bokkam te bu la yàlla dimbalee nga góorgóorlu ba lu néew ak lu bari ba nga am sa ngërëmal ay mbokk loolu sant yàlla la ndax dafa yombul ñoom tam rek ñoom ñoo baax ndax nit def na lu raw li ma def sax xëj na te amul sax lii ma si am mais nag ay nit ñu baax moom rek ñooy nangu nga defal leen ba noppi ñu nangu ko wax ko ngir yàlla man tamit lii daf may gën a encouragé tam daf may gën a soññ ndax tubaab yi dañu ne merci moo bu tuuti la mais dafay soññ nit ki soo defee ñu ne la jërëjëf loolu tamit tey gën a tax nga am courage mais ñaan tamit yàlla mi nga xam ne mooy dimbali jaamam mu dimbali samay mbokk te dimbali ma su ma sañoon ñoom lu ñu soxla tam ñoo koy am defal ko seen bopp sax du fekk ne man maa leen koy defal mais yàlla tamit ku ne xam na lu nga war a am su la joxee lu ëpp rek daf lay séddale loo nag su la yàlla joxee loo mën a séddoo ak say mbokk bu ko téye si yow na nga ko séddoo ak ñoom ndax loolu la yàlla santaane ndax nit tamit amul lu dul ay bokkam man tam maa leen di sant di leen gërëm aw ma dara lu ma naqari si ñoom parce que su ma amoon lu ma naqari si ñoom mun na am su ma demee ba sori leen du ma am benn souvenir ci ñoom ba tax may jël sama alal sama temps sama yëpp di koy def si ñoom mais lu baax luñ ma ji def ko si man ndax tey lépp lu ma am dama ne yàlla ak ñoom ñoo tax fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee mais ñoom ñii ñëpp tey dañ ma jëloon def ma comme un prince tey dama ne Médina yëpp dama leen war a remercier dama juddu nekk xale rek mag ñeeg ñëpp daanaka li may wax ne dañ ma fan rek lu ma def rek ñu ànd si koñ bu ma dugg mu mel ni sama koñ kër gu ma dugg mu mel ni sama kër ndax dama am benn association bu may war a créer bu tudd 100 Mada mooy koo xam ne dafa am téeméeri yaay donc man fii Médina li ma fi amoon si ay yaay ëpp na 100 amul kër fu ma neex et puis ba même à l'âge mineur kër yi dama am néeg am fu may añee am fu may te kenn suñu laajtee rek ñu ne mi ngi kër sàngam rek duñu wax dara même suñu waa kër duñ ma jël si parce que dañu xam ne foofu sama kër la ku mel ni tey yaay Farima Keita ku mel ni tey même ba ci kii nan la tudd yaay Fan Ndiaye ba ci mel ni kii maire Njabu Ndiaye ku si mel ni tamit kii ndeysaan sama yaay si rajo maire yëpp maire ma Fan Ndiaye booli xam nga donc fii Médina daal dama fi amoon loo xam ne ñii tamit ñoom sama mag yi ñoom Pape Demba ñoom peut-être mënoon nañ ma magee 10 ans sax mais si seen grand place lañ may indi maa leen di ataayeel ba benn bés nag ñoom ñiy dem màggalu Daaru Muxti gis ma ci koñ bi may nekk di xam nga rek lëmbale di kii ñu ne ma kaay ma ñëw fekk defar nañ seen yëpp ne ma tey yow da ngay dem daaru ndeysaan ñoo ma njëkk yóbbu Daaru Muxti boole ma ak ku ñuy wax sëñ Moise loolu du ma ko fàtte mukk ndeysaan ñëwaat na sax ba fekk ma nekk Europe Las Palmas yàlla def na tam ñu def fa ay teraanga yoo xam ne wax dëgg yàlla mi ku baax a baax a baax di surtout maam Thierno Ibrahim ñaanal ma ba mujj gi tey ma nekk ci kër sëñ Modou dem fa Sikóor yi nekk daaru di suñu kër tey sabab bi yëpp loo gis dafa am sabab si ñoom la jóge tey dem na ba sëñ Modou Kara ñëw na gane si ma fii ñetti yoon léegi li indi sababu tamit man ma tudd maam Alaaji Malick ba pare di murit ñu bari daf leen xaw a jaaxal waaw léegi fii man maa ngi nekk fii kër maam Yoro Gueye ñun sunu maam mu xaddamu maam Alaaji Malick la kër gi sëñ Babacar Sy daf fi doon ñëw sëñ Abdou Aziz Sy daf fi doon ñëw sëñ kii nan la tudd waa kër Thierno Mountaga yi ñoom ñëpp dañ doon ñëw fii ci kër gi ndax moo njëkk a nekk këru tukulóor boo xam ne waa Fuuta yëpp bu ñu ñëwee jógee Calaaga fii lañ doon dal mu nekkoon Gàlle Yoro maam Yoro nag nekkoon docteuru maam Alaaji Malick ba pare nekk taalibeem sam papa daf may nettali sax bu élection amee mu ne ma gis nga de sam papa de su ma ko mosaan wax ne ko Yoro ndax doo dem voté ji mu ne leen déedéet man benn président laa am mooy maam Alaaji Malick sànni naa ko sama carte soxlaatuma beneen lan la daan wax
moom nag sëñ Touba moo ko boole woon ak maam Cheikh Anta borom gaawaan sama bàjjen Suwaadu Penda bi nga xam ne moo dëkkoon fii ci kër gi ñuy wax nii ci néeg bii tey moo ma waxoon ne ma bi ma sëñ Modou Kara njëkk ganese fii ngan li noonu ngan lu rëy yéem ndax man ak Cheikh Béthio rek ñoo fi doon def ay cant ci Ndakaaru benn tur bi na fi amoon moom moo ko daan joxe ndax moo nekkoon di liggéey ci mairie bi suñu waxtaanee mu ne ma le 31 laay def ma ne ko man le 2 su defee ba pare jox ma tribune bi ñu indi ko fii si la ma ne nag lii nga am ci yoonu sëñ Touba sa maam Yoro moo la ko liggéeyal ndax wëlëre sëñ Touba la woon sëñ Touba boole woon ko ak maam Cheikh Anta borom gaawaan mu waxoon ma ne ma sama kër gi ku fi judd doon murit seexu murit bu mag lay doon mu ne ma nag li indi sa muridim ndax bi ma jébbaloo tamit laxasaayu dem naa ba génn fii dem nekk ci daara ji ñu may wax ay critiques yu bari da nga xam nga rek boo jugee jublu yàlla moom keroog da ngay bari noonu ngir yàlla waaye loolu comme lu maam Cheikh Fall bi mu demee ci sëñ Touba ak góor yàlla yi bari bu nu jugee jublu yàlla coow li dafay bari waaye li ci am solo mooy soo demee ba xam nga ku jugee fii laxasaayoo ci fii ci Médina nekk ci daara joo xam ne da nga daan dem ba dàll yoo sal sax doo ko am nga dem tey ba Dubaay ay buur ñoo lay recevoir ci seen i biiri palais ngay dem ba fekk nit ngeen waxtaan nga ne ko yow yaay dooni président France yàlla dogal ko nga ànd ak fii ay nit fii ci réew mi ne leen yéenay doone président réew mi yàlla dogal ko si ñoom donc jaar-jaar yooyu yëpp nag yàlla def ko ci histoire la ndax dañuy wax ne jàlloore tamit borom daf koy nettali kon nag tey su ma ñëwee fii sama kër maam yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko mu indiwaat ma fii defal ma loo xam ne tey sant naa ko ci faw tamit ma wax ko ci samay mbokk wane ko si ñoom waaye lépp su dee coupe la ñoom laa koy jox su dee mention la ñoom laa koy jox say nag sama surprise mooy dañ ma indi sama xarit Moustapha Mbaye sama doomu ndey koo xam ne bi dara nag doonul dara dañu bokkoon benn daara ànd laxasaayu di ànd di dem Colobane di dox boobu li ñu mët sax matuñu 11 personnes daara ji yëpp bu ñu xoolee matuñu 12 personnes ñoo daan ànd di jóge Médina di dem Colobane kër sëriñ bi di sikkari di ñëwaat ci daara ji di ànd di màjjaali di indi lépp di joxe àddiya ci sëriñ bi ànd ak cheikh bu ñuy wax Cheikh Macoumba Fall mu nekk sunu jëwrin di sunu njiit di nekk un homme exemplaire du koo xam ne tey fu ma nekk si àdduna dama koy sant di ko gërëm parce que yoon bi mu nu tegoon ñi ci tegu ñëpp tey gis nañ ci nganeel kooku tamit di ko gërëm di ko wax ne tam mention spéciale sëñ Modou Kara sëñ Ousmane ñun amuñu luñ koy wax parce que li ma mébatoon sama xel bi may dem si moom loolu laa fa fekk ndax man aussi dama nekk nit koo xam ne fii ma dëkk Médina ñoom ñii ñoo ma yar de mais lenn moom xam nañ ko si man musuma am defet Bombardier sax soo ko indi woon bu ñu xeexee suy ñibbi mooy yóbbu defetam loolu la ma yàlla mayoon Bàcc mooy champion du Sénégal boxe moo entraîné Moustapha Guèye moo entraîné Yékini dañu xeex man ak Bàcc bi nu àttee le lendemain nu daje Bàcc daf ma nuyoog ñaari loxo ne ma yow xaw ma boxe da nga ko naan xaw ma foo ko jëlee mais jaaxal na ma musuma bëre ba daanu musuma xeex ak nit perte loolu yàlla moo ko def ci man ñoom ñi ngi nii duñ ma bàyyi ma fenn mais moo tax bi ma yàlla dimbalee ma bàyyi lépp nag dem ci daara ji loolu daf leen jaaxal parce que amul lu góor ñeme woon di def fii Médina nag te ñemewuma ko mais am na ñoo xam ne tey su ma leen nee mus naa tux cigarette duñ ko gëm dana yow innocent bu mel ni yow ngay ne mus nga lii bu ne mus naa xeex sax duñ ko gëm mais yàlla nag mooy defar jaamam am na fu ma jaarale ba génnee ma foofu am feneen fu ma dugal moo tax lu bari su ma ko gisee ay nit nekk ci man damay am sentiment ci ñoom ak di leen ñaanal parce que su ma xoolee ci sama bopp du ma yedd kenn damay ñaanal doomu aadama ne ko yàlla na ko yàlla dimbali soppi ko indi ko ci yoonu siraatal mustaqim ndax àdduna yàlla rek moo xam mun nga njëkk fenn mujj fu rafet yàlla na nu yàlla may mujj gu rafet maa ngi sant yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin di gërëm yaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu sang Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sunu wasila Cheikh Ahmadul Kara Mbacké Noreyni di wax ne wax dëgg yàlla tey bésu mbégte la ndax initiative bi dañu am
def 7 jours yoo xam ne dañuy ñaanal way dawli yi di ñaanal ñi nga xamante ne que dañu accidenté ci Sénégal di ñaan tamit jàmm ndax dañu bëgg 7 jours yi suba après juma tamit dañuy wàccewaat kaamil di ko def ba mu mat juróom-ñaari fan liñ ci jublu nag mooy ñaanal way dawli yi nga xam ne dañ fi jóge ñaanal tamit ñi nga xam ne dañ def accident te yàlla jëlee leen fi ñaan tam jàmm am si réew mi ki nga xam ne moo jiite réew mi tam yàlla defal ko jàmm parce que gis nga oto boo si nekkee di ñaan mucc da ngay ñaanal chauffeur bu mucc bu chauffeur bu muccee nga mucc kuy dawal gaal boo ko ñaanalee mu mucc bu muccee gaal gi mucc nga mucc mais nekk ci oto di ñaanal chauffeur ba accidenté su ko defee tam doo ci mucc nit nag il faut être intelligent doo toog ci gaal parce que yaa ngi si gaal na ne am naa droit toog si gaal gi damay bënn sama place soo bënnee sa place ndox bi dugg lor ñi si des yaa ngay lor ñëpp ñoo bokk gaal gi nañu fexe di waxtaan xool nan la ñuy lijjantee lépp ba mu tegu si yoon te kenn du lor moromam loolu daal mooy si sama xalaat ci li nga xam ne daal mooy situation dëkk bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di sant tamit di leen gërëm su amee lu ci jubadi tamit ni nga xam ne rek mbiru doomu aadama la wallaay maa ngi rafetlu seen teewaay yëpp di remercier sëñ Moustapha ak sëñ Bounama mi nga xam ne nag lépp moom Allo Dakar depuis bi mu ñëwee Sénégal jóge Europe bàyyi lépp ñëw Sénégal lépp luy rafetal rek lay def moom pacifique la jàmm rek si lay dox ñaar yu mu gis ñu nar a am problème sax dana dem ci suuf lijjanti ko te kenn du xam ne moom la bari na si dëkk bi loo xam ne su si doxul woon mu tàkk dox na ko ba lépp féete boor nekkul ci il est non aligné nekkul moom si dëgg rek lay dox lépp li nga xam ne mooy dëgg te dëgg nag mooy njëkk mooy mujj koo far si lu dul dëgg tam bu ëllëgee day xam ne tamit doo nitu dëgg mais sa xarit même su nekkul si dëgg nga woo ko ber ko wax ko ne kat sëñ bi lii nga nekkee nii kat du dëgg nañ def lii ak lii parce que dëgg rek mooy mujj moo tax na man tam maa ngi koy sant di ko gërëm ci teewaayam di rafetlu liggéeyam asalaamaaleykum. mais dinaa la ko nangul ndax wax yombul waaye li nga dund dafa naa nit mën na ko nettali li tax mooy ñëw fi tey élage mi toog tey dégg ngeen magam yeex rakkam yeex ñi jaay meex papa mi ñi fi nekk ñëpp benn wax bi lan wax donc man it loolu rek laay répété waat nit ku baax la man bi ma xamante moom léegi def na 22 ans fu ne ànd nañ ko si àdduna mais amul changement ni mu mel tey noonu nga koy gisee démb ni nga ko gisee démb noonu nga ko gisee tey si def lu baax si yeneen ñëpp am ñëpp nekk si jàmm te loolu dafa am solo réew mi dafa toll foo xamante ni yii dafa raar léegi pour nga gis sax genre yi problème la parce que nit ñi seen bopp la ñu tal paddante bi saagante defante lu bon te loolu suñu gisee ñu mel ni ku mel ni As di ko def ñun dañ leen war a jàppale bu baax ñu ngi koy ñaanal am na ay projet nag yu bari yoo xamante ni si la nekk ñu ngi koy ñaanal yàlla defare ko si jàmm defare ko si suutura yàlla bu kenn manqué ñëpp fekkee ko ñun ñëpp bokk si liggéey bi ba lu ñu bëgg rek si suñu réew mi yàlla defaral na ko ñuy gërëm ñëpp di leen sant jërëjëf. xoole ñoo ko mag fuuf bu ko jur mais gis nga daf ñu teg foo xam ne tegu fa kenn yaru boo xam ne xoole day nekk ba bitim réew fu sore damay toog rek jékki-jékki sama sër woo ma nee ma yónnee na fi woote na fi amul lu mu dul def ci ñun amul lu mu dul wax ci ñun ji nga fu mu nekk nii jooy moo ma dese nii ay jooy mënu ma wax mais billahi su ma mënoon wax kii mun naa la wax ci moom yoo xam ne kii ñëpp a koy bugg ci àddina ñëpp amul ku ko bañ ci àddina lépp lu mu def rek ci àddina loolu war na ko def te daf koy def baaxoon ci fameem amul loo xam ne defalu ko fameem te loolu yëpp xoola ñun ñii xaritu magam laa mais xoola ñun lu muy defar fameem lu muy def ci lu mu munta doon daf ñu siy boole lu munta am daf ñu siy boole suñu roomee mu mel ni
kilifaam la gis ñun te ñun xoolal ñun tekk ñu dara mais moom yàlla rek lan bàyyi nañ ko ak yàlla jërëjëf. wa rahmatullahi As bi fii la yaroo ci kaw ba mu nekkee xale yaay papaam waaye réccu nu luñ ko xamee réccu barki dem boo njaay laa toog ba càgg mu yónni ma bokkaal xaw ma kii kan la xale yi ni ma man da waa ji xaw ma ko mu ne man la ma ni ko As ci saasi mu daal di ma yónnee xaalis bu bare maa ngi toog fi sama kii As ñun ñoo ko mënul fay suñu rakk la suñu mbokk la suñu lépp la xamal lu ko lu baax kon lu mu ñëw wut ci ñun dan saa yu ñëwee ñëw wut dara ci ñun ñu jox ko dinañ bàyyi keneen ci sama rakk la saa yu ñëwee ne As nee na suba noonu la ñuy solo ñun ñëpp dem ndax jaral nañu ko As jaral nañu lu ne kon bu ñëwee fii bu ko teeloon wax fii dina fees del tabala bi tëgg xam na ko moom waaye daf ñu bett rek waaye suñu bettul woon saa yu ñëwee ñu génnee tabala bi fowal ko ba suñu xol sedd waaw As mënuñu ko fay bàyyi kii mënuñu ko fay ndax mbokk la rakk la waaw yaa am suñu mbokk sama mag la kon nag As bu wootee bu teeloon wax balaa muy ñëw ñu soobee kër gi fees del mu xaal leen waaye na daf ñu bett ba xale bi ne As nee na mi ngi ñëw pour moom rek mooy ñëw kon maa ngi lay sant ji la gërëm jërëjëf yow rek yow yaa ma yëg ma ba may kan laa am ku ma yónnee xaalis waaye ma fii laa toog bés boobu lu yàlla xam ba ma kii ne mu ne ma man la As ma ne ko As xale yi ni ma léegi xamatuloo As ba càgg rek ma yuqu di ko bañ a xam mu ne ma yónnee léegi nga dem jëli ci kii bi As jërëjëf maa ngi lay ñaanal yàlla lépp loo suba yàlla